joxe waxtu suñ borom yi door a yeewi. bilaay mënoo saasa waaw amin Mbàkke amin ballay sax amin fi seen bàyyi rek yéen a ngi fi yàlla leen yàlla bàyyi moom ak taalibe yi jërëjëf Mbàkke ku am lii looy jëggaane ak foo jëm looy wër bañ lay génne bañ lay buux lii doy na sëkk te boo nee jumaa ji liggéey bi moo fi des boo nee jumaa ji rek sëñ Tuubaa na xel koom kenn mënu ci dara sëñ Seex ko dese yàlla fi yàgg te wér ak njabootam sëñ Daawda loo fi ñaan yàlla ko suñu borom nangu loo fi fas yàlla bàyyi la ak ñi nga àndal mu ngi nii de lii da ñoo ko fi dese dañ ne lépp ay jeex olof yee ko wax waaye luy jeex da ñun duñ ko fekk xel koom buy jeex ñii ñëpp ñun kenn du ko fekke àddina tukki rek lay ànd ak moom barke borom Tuubaa rek olof yee wax loolu de li du jeex amut waaye xel koom te du jeex jërëjëf Ballay sa sama xol bi sedd na guy kontaan naa bu baax Ballay sa jërëjëf Mbàkke sama xol bi sedd na guy jërëjëf Sëriñ Saaliw Mbàkke jërëjëf Sëriñ Saaliw Mbàkke waaye kontaan naa waaye sama xol bi sedd na guy Ballay sa ñëw naa di tey rek tey laa ñëw sax tey laa ñëw danañ woote xel ko may na ci dëkkam naar di taxawaal tey laa ñëw nii tey samay bagage sax nga ci oto ba jërëjëf sëñ Daawda daanu na sëñ Daawda daanu na jërëjëf Seck jërëjëf Seck sëriñ bi naw loola doy loona la yem loola liggéey loola rek yaa ngi nii xel koom nga xam ne lu waay bëgg fi nga koy def see nga bàyyi duñ sa ànd ak sa njaboot yëpp ne ku ma soxla moo fekk ci benn bureau fekk ma xel koom te ko dugg barabu doomi sëñ Tuubaa sa xel dana dem ci yow sëñ Daawda yàlla boo tàggoog tiraanga yi àddina ci barkeb xel koom très bien daanu na may leen ko ndox waaye soxna Binta fi sori may leen ko ndox jërëjëf Mbàkke jërëjëf ma ngi gën a dénkaat boppam yaa ngi koy dénk ñu raar ñu am maanaa ñu am personnalité ñu demut fenn Sëriñ Saaliw Mbàkke doomi sëñ Tuubaa yëpp ko nangul moom kay day daanuwaat na jërëjëf ka